seen émission jotaayu xasaayid ak Majalis Refane TV li xidmatul xadim yëppay génn ci grève kontaan ak mbégte bu baax a baax ci yéen ci barke maam Cheikhouna Cheikh Ahmadoul Khadim salli ala di leen wax ne nam nañu leen bu baax a baax barke Cheikhouna Cheikh Ahmadoul Khadim di leen di balaax di leen balaax ci barke maam Cheikhouna Cheikh Ahmadoul Khadim allahumma ya Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ko ñuy def di ko ñaanal Cheikh Andi Modou Mbenda Fall sa borom guddalu fanam te wala ay cëram salli ala Muhammad ànd ak yéen ci seen jotaayu xasaay ànd ko ak soxna Ndey Fatou Ñang Baye Ablaye Ñang yàlla woye fa suuf ci ko barkib sëñ Gaawa Cheikh Bamba salli ala Muhammad li mooy son bi képp koo xamante yaa ngi béggee Majalis Refane TV balay sama canay ala na son bi yow laa ko may barkib Seydina Muhammad amuñu kenn ku dul yéen Cheikh Bamba Majalis kat sunu yëf ala Muhammad di ko may sunu yaay suñu papa yi fi ba bayti la kontaan ak mbégte bu baax ci Mbacké soxna looy sono yaa bu ko defee ñu bàyyi soxna Ndey Fatou Ñang mu dawal ba ci kanam ñu door ko mooy sunu gaay Cheikh Ba soxna Ndey Fatou sa papa tegoon sa tànkam ba léegi yaa nga fa kon ñu ànd ak soxna Ndey Fatou Baay Murtala Mbacké sono yaa Seydina Muhammad njol Maka salli ala Muhammad Seydina Muhammad amdi Mustafa Alaaji Seex Mbacké lanu yaakaar fi ba fan dem Seydina Muhammad Cheikh Bamba di ziare sama caméraman bi bu baax a baax di am contact ak mbégte bu baax a baax ci moom liggéey bi metti na neex na ba mu jàppee ba léegi bay muy song pro sama doomu ndey sama papa maa ngi lay ziare bu baax a baax te di la kontaane bu baax a baax mère Diouf ñi ngi maa ngi lay ziare lu bëree bëri sama maam la jaageen jëf di ko may soxna yëpp sama yaay ak sama maam yi bàyyi ñu kenn fen ak ñeen képp kuy bagge Seydina Muhammad rek ñu ngi lay may son bi bu baax a baax Cheikh Bamba Ahmadou Rabbi al Azim dan kasira la yare musalli ko may mag yeeg ndaw ñi bu ma limbee rek damay juum Bamba askurza naa leen ko séddale noonu barki borom Tuuba ndax nag Bada ñëpp a ko moom Seydina Aliyun ñëpp a ko sopp ñëpp a sopp Majalis Refane TV ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ba ngeen jàppee bu léegi bàyyi ngeen xamu ngeen sax nu ñuy bàyyi lii rek a wóor yàlla lii rek la bëgg di ziare waa groupe mu àndoo leen Majalis Refane TV bu baax a baax leen jéglu bu baax a baax ci tardement yi xëy na nekkoon ci yeneen yitte waaye nag bu yéen jeexul waaxu sil du doy barke Seexul Xadim maa ko may képp koo xamante yaa ngi di addu ci groupe Majalis Refane TV àndoole Majalis Refane TV maa lay may son bi bu baax a baax di la kontaane barke maam Cheikhouna Cheikh Ahmadoul Khadim di ko may samay gaay samay ami di ko may waa groupe daayira bi daayira Majalis Refane TV wala daayira Majalis Istixaar li xidmatul Khadim mu maam Cheikh Anta Mbacké Cheikh Jibril Sung di ñaanal Cheikh Jibril Sung yàlla na saa borom wéyal fa suuf ci kam te xaari ko àjjana ci barkeb Cheikhul Khadim te taas ñu ci barkeb di ñaanal Alhaji Babacar Sung mi nga xamante ni moo ko fi nekkal saa borom guddal fan te weral ay cëram ci barkeb Cheikhul Khadim te woyofal yenu bi lool ci kaw barke borom Touba lees nag yéen bi saa yu woyofee yéen bi dafa war a diis
ndax saa yéene ko rek ñëpp mën cee xewlu barkeb Serigne Gaaw Sëñ Bamba wasalliman yaa sama de waa ahlu xasaayid maa ngi leen ciy fasaale bu baax a baax gaay moom dañoo xës a boog loo wax ñu ne fasaale moom waaye barkeb Sëñ Gaawan maa ngi leen di fasaale barkeb Serigne Touba والتردي تقدمها إلى بأمنير تنبي ساك خيار الربي ساك منير الربي fii lay amee Majalis Refane TV une télé numérique de Touba Refane la voix de l'islam Majalis Refane TV service commercial 66 837 32 38 wala nga def orange bi 78 170 59 34 bayuma kenn fen ak ñenn ñëpp maa ngi leen di béggee bu baax barkib Sëñ Gaawan maa ngi koy may soppee Sëriñ Abdou Sung jànkatoo xasaayid bi bu maam si Anta borom Gaawa Sëriñ Arona Diouf Seexuna Mbaj maa ngi lay ziyaare lu bëri di la am kontaan ak mbégte bu baax a baax ak mboolem kuy àddu ci groupe bi groupe Sëriñ Arona Diouf maa ngi lay may son bi bu baax a baax te leen wax naan dem leen abonné seen site internet bi di Majalis Refane TV live en direct seen émission jotaayu xasaayid ànd koog jànkati xasaayid ak Zikrullah barkeb maam Cheikhul Khadim sëñ Fallou Thiaw ak Saadu ma la fàtte yow itam seen waa groupe bi yëpp maa ngi la koy may di am kontaan ak mbégte bu baax a baax ci groupe bi ni mu doxee sëñ Fallou ak Saadu sëñ Mourtala ñi ngi wala sëñ Mourtala Faye maa ngi leen di may son bi bu baax a baax ak waa groupe bi ñi nga xamante ñu ngi àddu ci groupe bi te tayewuñu benn yoon maa leen di may son bi di leen jaajëfal bu baax a baax te di sàkku ngeen dem abonné seen site internet bii di Majalis Refane TV la voix de l'islam Majalis Refane TV dem leen ngeen abonné di dollu ñu saas ñu mën a jëm ca kanam nii rek la Baye Sall maa ngi la koy may bu baax a baax sung pro du ma la fàtte benn yoon Xaadim Bamba maa leen koy may di leen kontaane bu baax a baax Alima Sung Ndey Gay Sung maa leen di kontaane bu baax a baax soxna Mariam ja Touba ak soxna Sokay Sung sunu yaay Xadi Ablaye Sung ak Seex maa leen di béggee bu baax maa leen di kontaane bu baax a baax